بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعونك يا معين وبك نستعين. mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dellusiwaat nañ ci sunu jotaayu li nga xam ne moom lañ jagleel jaar-jaar yenent yàlla yusufa alayhi salaam. noo ngi taxawoon ci tàmbalib noonoo ak defi pexe gi nga xam ne tàmbali woon na ci diggante mbokki yusufa nga xam ne ñoo di ay doomi baayam ngir ba ñu gisee ni kat mbëggeel gi seen baay waroon a am jëm ci ñoom dafa wàññeeku te li ko wàññi du lenn wala du kenn ku dul yuusuf ak rakkam ji. moo taxoon ñu wax ne yuusufa daal mook mbokkam mi maanaam rakkam ji di benyamin moom la sunu baay gën a bëgg te loola du yoon. sunu baay daal lii mu def ci réer gu mag la ko teg. biñ toogee waxtaan ci loolu nag faaw ñu wut pexe ma mooy yii nuy bëgg a wax. ñoom de ba nu dajee def lu mel ni réunion ku ne war a sànni sa xalaat kenn ci ñoom nee na uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman salihin. man de dinaa leen jox pexe ma mooy benn ci ñaar yi ñu def ko, maanaam rey yusufa mbaa sànni ko ca àll bu sori boo xam ne kenn dootu ko gisati. su ngeen ko defee ba loolu jàll nag ngeen daal di wëlbatiku nag doon nit ñu baax, ngeen doon yi innocent wane ni ñun defuñu dara, gën a jege seen baay. bu ko defee mbëggeelu baay dina dikkaat. kon pexe mi njëkk a ñëw mooy nañ ko rey. kon lii yàgg na ci kaw suuf. ndeke doomu aadama yàgg naa fexeel moroom doomu aadamam ci faat bakkanam, ndax jàpp na ni kii moom faaw ma jëlee ko fi. waaw jàpp na ni kii faaw ma jëlee ko fi. waaye xam nañ ni seen baay nit ku baax la te ab yonent la, kon munta xaritoog ku dut ku baax. kon nag bu ngeen defee lii ba noppi faw ngeen wane ni yéen nit ñu baax ngeen, maanaam wa takunu min baadihi qawman saalihin. ngeen doon nit ñu baax ngir ngeen mën a am seen mbëggeelu baay, ndax seen baay ab yonent la ku baax la. kon
ku baax rekk lay xamanteel. kooko wax na xalaatam, keneen a ngi ñëw bëgg a wax xalaatam. keneen nee na kenn ci mbokk yi mooy Laawi nga xam ne mag la ci Yuusufa di doomi baayam, moom daal nee na bu leen rey Yuusufa, rey du pexe. waaw rey du pexe. liy pexe mooy nanu ko yóbbu ci teen boo xam ne maanaam daa ne ciw yoonu tukkikat yi. ñu ko fa yóbboo bu ñu ko fa dugalee balaa yàgg dina am tukkikat yoo xam ne dinañ romb, bu ko defee daal di koy génnee jël ko yóbbu ko. nga xam ne Laawi doonte ni moom bëgg nañu fexeel Yuusufa waaye teewut am na ci moom cofeel, am na ci moom mbëggeel, ndax waxut ñu rey ko. waaw rey moom nee na du pexe. waaw ñu daal di waxtaan, daal di gis ne loolu lu baax la, ndax rey moom lu jafe laa def, waaye tamit def ko ba mu set wecc it yombut. gis ne nag yóbbu Yuusufa ba ca àll ba dugal ko ci teen boo xam ne dana am ñu fa jaar di ay tukkikat, bu ñu ko génnee dañ koy jàpp daal di koy yóbbu. gis ne loolu kon ñoom jàpp nañ ni pexe mu jub la. léegi nag nan la ñuy def ba mën a yóbbu Yuusufa ci àll boobee nga xam ne dina am teen boobee? ndax xam ngeen ni Yuusufa ku takkoon ak baayam la, jege woon baayam lool, ngir waxoon naa la ci tàmbali ba ni la mu waroon a am ci mbëggeelu yaay suñ boroom def na ne amu ci lu bari, ndax waajuram mu jigéen dafa teel a génn àdduna. moo tax baayam tafoon ko ci wetam, bëggoon ko lool. mbokk yi, Yuusufa mi ngi jege baayam lool, magam yi noppi nañu ngir fexeel ko. ñu daal di def délégation daal di ñëw ci Yaquba mi nga xam ne mooy seen baay. lii lañ ko wax, suñ boroom mooy nettali de, nee na qaalu ya abana ma laka la ta'manna ala yusufa wa inna lahu la naasixuun arsilhu maana gadan yartac wa yalcab wa inna lahu la xaafizuun. lii lañ ko wax, ni ko baay buy, yow sunu baay, nun de dañoo gis ne wóolu woonu dara ci Yuusufa. bu ñuy dem doo ko bàyyi muy ànd ak ñun, bu ñuy sàmmi noonu, bu ñuy rëbbi noonu, bu ñuy fowit noonu, moom daal saa su ne mi ngi ci sawet. lu tax wóolu woo ko ak ñun ñi nga xam ne ay doomi baayam lan? waaw, lu tax wóolu woo ko? te moo ne day moom bu àndeek nun ci yoon bu baax rekk lañ koy teg, danañ ko digal lu baax, tere ko it safaan. waaw, ndax sunu rakk la. waaw, léegi nag li ñu bëgg mooy bu ëllëgee
bu nu àndee war a dem ca àll ba ngir fowi nga bàyyi ko mu ànd ak nun su ko defee dana mën a sigire dana mën a foo te nu nit gannaaw ba ay magam lan danañ ko sàmm bu baax a baax a baax a baax lii lañ wax seen baay muy wax ju rafet di wax joo xam ne neex naa dégg ndax doomi baay bu xëy ne baay danoo bëgg ànd ak sunu rakk ji nga xam ne bokkuñu ak moom ndey ànd ak moom foo ak moom mu bég kontaan loola lu neexa dégg la ay mbokk yi ana lan la leen seen baay tontu ndax bàyyi na leen ñu ànd ak ñoom ak lum leen wax loolu mooy doon sunu jotaay bii di ñëw insha allah ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm di ñaan yàlla sunu borom mu defal nu tawfiq ban man koo wéyal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu